sëñ bi moo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax yéen mbokki taalibe yi fi teew yëpp ngeen ànd ak nee na moo ngi leen di sant bu baax itam di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii nee na bés bii nga xam ni sunu borom moo ko wax ci alxuraan ne guddi na goo xam ni moo gën junni guddi nee na ku ci jaamu yàlla bu ñu ko nangoo da ngay mel ne jaamu nga yàlla 83 ans nee na kon nag bu yàlla dogalee muy bés bu am solo nee na waajuram Serigne Modou Fati Xari sëñ Modou Moustapha Mbacke tànnaloon ko ko nee na booba te muy ndaw mu di ko def ba mu lim doonee mag nee na bi mu fi bàyyeekoo xalifaam bu baax bi Serigne Cheikh Mbacke yeggale ko nekk ca ba jóge fa bàyyi koog sëñ Fallou Mbacke mii tey nee na ñoom ñii di ay rakki sëñ Fallou ñu ànd koog moom nee na mu ngi ñaan yàlla bàyyi ko fi mu yàgg koo def ci barkeb Serigne Touba nee na mu ngi wax rek ne nee na jëf yi nga xam ne jëf nañ ko fi nee na yàlla na leen laylatul xadar fay yàlla na bokk ci jëf yi ñu nangu nee na mu ngi wax ne sëñ Abdou Fatah Mbacke nee na seen doomu baay ju baax joojee sunu kilifa gu baax joojee fi bàyyi ko woon nee na jëf ji mu daan jëfal Serigne Cheikh ba Serigne bi jóge fi moom itam mu jóge fi nee na Serigne Massamba Mbacke mii jokk ci moom mii Cheikh Mouhamadou Yadaali Mbacke di wéyal liggéey boobu nee na saa bu laylatul xadar jotee mu ànd koog moom nee na togg ay ndogu indi ko dolli ko ci ndogu yi sëriñ bi di joxe ñu di ko séddale sëriñ bi nee na loolu mbégte mu rëy la ci moom nee na moo ngi ciy sant yàlla bu baax di ci sant sëñ Tuubaa bu baax di la sant yow sëñ Massamba bu baax nee na mu ngi lay ñaanal yàlla yàlla gën laa man loo te yàlla bàyyi la fi nee na yàlla na la yàlla def mag ci barke sëñ Touba sëriñ bi nee na taxawaay bi rafet na lool nee na moom mu ngi lay sant bu baax di sant taalibe yi nga àndal yëpp di la ñaanal yàlla itam yàlla def la mag te bu la defee mag rek nee na da nga doon mag mu am solo sëriñ bi nee na tey loolu rek la lay wax nee na moo ngi lay ñaanal bu baax nee na jërëjëf sant na la bu baax a baax a baax nee na mu ngi sant bu baax itam kilifa gi ak si léegi di Serigne Abdou Razak Mbacke moom Serigne Moustapha Massamba mu yegg si léegi Serigne Yadaali nee na mu ngi lay sant bu baax Mbacke di la ñaanal yàlla itam nga di jàmbaar lool ci kër sëñ Massamba nee na bésub sëñ Massamba bii ñuy def sëdi sëñ Massamba yëpp di ko tiitaroo nee na fu mu yegg rek sa jëmm ji bokk na ci Mbacke nee na taxawaay bu am solo nga ci taxaw nee na moo ngi lay dalal jàmm te di la ziyaare te am mbégte bu baax sëriñ bi nee na kon jërë ngeen jëf nee na yàlla na leen sunu borom fay. di siyaare yéen ñëpp di siyaare ku lool tey nag sama kaddu du bëri kaddu gi leen dong la kaddu soññee ak kaddu di sàkku si yéen ngeen ñaanal ma yàlla ma am xolu muñ bu dee wàllu image bu leer
filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc